musée bi ñu doon ubbi tey dafay nekk loo xamante ne taarix la ci islaam waaye tamit dinay wane jaar-jaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon foo xamante ne mën nañ ci tànqee ci jikko ci muñ ci yorin ak ci jëflante suñu digganteeg suñu boroom waaye tamit ci suñu digganteeg suñu moroom. musée bi nag buñ ko ubbee boo ko visité di nga gis ne bi yonente bi fi mu juddoo fu mu jaar fu mu màggee ak jaar-jaaram yépp ba keroog muy dëddoo àdduna di nga xam lépp loo xamante ne war nga ko mën a xam ci benn doomu adama boo xamante ne dund na te yaakaar naa ne lu ñu wax ci moom waxuñu ko ci kenn ndax moom dafa ñëwoon pour jàngale pour joxe message boo xamante ne yàllaa ko yónnee. musée bi nag ñu ngi ko defaree ay xarala yu bees yi ba mu tax boo fi duggee ñu lay won néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu meloon day mel ni yaa ngi nekk ci biir. loolu dafay wane fi xarala yi tey toll ak nuñ ñu mën a yóbbu ci fu sori ci loo xamante ne fekkewuñ ko mu mel ni lu ñuy dundaat la tey waaye lii yépp bu amee dañ koy sante waa Arabie Saoudite muy roi Salman, serviteur des 2 mosquées, wala mu nekk le prince héritier Mohammed Ben Salman mi nga xamante ne ñoom ñoo joxe ndigal pour que musée bii nga xamante ne mu ngi nekk fee ci Médine mu mën a defar bu mel noonu fii Sénégal ànd ceeg autorité sénégalaise yi. biñ koy ubbee tey nii nag fekk ñu ngi waaj a dugal koor gi daf may occasion tamit mu wax sénégalais yi nañu ñëw xool li nekk ci biir xool liñ fi defar waaye tamit njàngale gi ñu fiy jàngale jaarale ko ci képp koo xamante ne kuy jàngale ci moom ngay tànqee muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax looloo ñuy gën a may ñu mën a jëflante ci jàmm mën a gën a jàppalante mën a gën a muñalante ngir mën a wéyal Sénégal goo xamante ne Sénégalu jàmm la. di woo sénégalais yépp góor ak jigéen mag ak ndaw ak lu mën di nekk seen gëm-gëm ñu xam ne lii ci histoire àdduna la bokk waaye buñ fi newee tamit dinañ fi gis ay valeur jàngee fi ay valeur yoo xamante ne mën nañ ko partager. bi ma demee Arabie Saoudite visiter musée bi ci la docteur Nasser waxoon ne nañu fexe ba inaugurer musée bi nekk Dakar. ambassadeur bi Arabie Saoudite ci Sénégal ñu ko ciy sant bu baax tamit doon insister ci lu bari pour ñu taxawal bés bi jëflante ci bu baax a baax ak chef de protocole bi ba looloo joxe bés bii tey. kon ñépp ñi nga xamante ne jàpp nañu ci li tax musée bi taxaw fii doore ko ci autorité saoudienne yi waaye doore ko ci autorité sénégalaise yi rawatina ñi fi nekkoon avant may ñëw dañ leen koy sante ndax lii richesse la bu am solo ci Sénégal te buñ ko tànnee ci biir Afrique yëpp def ko fi dañ koy sante yàlla bu baax a baax sante ko ñëpp ñoo xamante ne dugal nañ ci seen loxo. di ñaan nag ñi nga xamante ne ñoo fiy ñëw ak ñi yore responsabilité musée bi ngel la waaye nañ ko toppatoo gën gi toppatoo